ànd ak yéen ci seen waxtaanu ndundat tey nag ñu bëgg a dox ak yéen ci njanaaw ba tey ban njanaaw lu doy waar waaye it njanaaw lu mat a bàyyi xel njanaaw lu raglu waaye njanaaw lu bari ay yëf-yëfaan ci loraange njanaaw lu doy waar ci dundinam waaye njanaaw lu bari njanaaw yu muy nirool ci jëmm waaye wuute ak ñoom ca naawin ba mbokk yi loolu mooy ban njanaaw loolu nag suñ ko waxee xel dina daj la paaxoon wala li paaxoon ndax olof yi ci bari dañoo wuute nañuy waxee waaye lu wér ba wér mooy ci li paaxoon moom ci lañ bëgg a waxtaan duñ na picc la nag ndax romb na ko dugg na ci xeetu ñoom petax ndax moom boo koy seet daanaka mën nga koo jaawaleeg sax xëtum roon ci seen melokaanu dunq waaye ca wérgo wa lañu wutee mu di nañu bindoo ca couleur ya ñu wuute it ci naawin la paaxoon moomu nag mbokk yi su fekkee ne dañuy waxtaan ci dëgg rek suñu maam ñi niñ daan yare ndaw dafa am solo lool pour ñun sax ñu bàyyi ko xel yàgg nañoo dégg ne nenam boo ko yëkkatee sa yaay dee boo ko tegee sa baay dee kon loolu xale bu bëgg ay waajuram daaw ci jaar du ñàkk duñ tasaare aada bi lépp nag ndax mag ñi daan nañu naabe ndaw ñi ci noonu ba tax lu bari ñu ko daan moytu li wér ba wér mooy loolu lu yaatu la ci ñi ko xam ne nenam boo yëkkatee sa yaay dee boo tegee sa baay dee mbokk yi la paaxoon moomu nag ci lañ bëgg a ñëw tey kañ lay naaw wala lu ëpp ci waxtu yi muy jóg faaw nit ñi xam ne daf ci am njanaaw yoo xam ne moto du leen laal mucc ci jàmm déedéet loolu munta ne laal leen ndax am na ci beneen xeetu picc boo xam ne picc yu ñuul lañ mën nañ loo gis sareet di ñëw wala oto ñu ñëw ci diggu yoon bi di mel ni luy gàmbu te duñ ko daw waaye yéen ñi nga xam ne yéen a yor oto yi di dawal wala sareet yi wala jakartaa yi picc yooyu dañoo ànd ak seytaane picc yu raglu lañ benn képp boo ko ci laaloon yaa xam foo mën a jëm waaye defe naa boo bëriwut ñaan lool mën naa am doo yegg ci jàmm naka noonu la paaxoon mi dafa bokk ci xeeti njanaaw yi nga xam ne mag ñi dañ leen daan muslu ndax ci seenug caay-caay dafay feeñ ci seen naawin ndax moom boo jugoon fajar yomb na nga dajeeg moom bu ne furur ne bëpp nga jàpp ne dafay njanaaw lu mënta naaw xakay mën naa naaw waaye ak caay-caayam foofu la ko dugal ngir bëgg nga jege ko wala nga jàpp ko wala nga koy def yëf ba mën laa tuur tookeem jooju lu tax nag lu bari ci ndaw ñi daan mucc ci moom waxtu muy jóg lu bari ci ndaw ñi daawuñu ko jóg waaye doy waar goo xam ne sàmm si nga xam ne nii xam nañu ko daan nañu moytu ay mbiram lool surtout ab gàmbam maanaam buy nen ndax nen yi li tax mu doy waar ñenn ñi sax daan nañu wax ne ñetti nen lay nen benn ba jaan lay doon waaye lu mën a xew sax moom la paaxoon njanaaw la loo xam ne amut sawat ñi nga xam ne xamuñu ko mooy ganaar baaraamam bi nga xam ne moom la am ci kaw niki kanaara nga xam ne du laal suuf mboolem njanaaw lu ko am nen yu bari lay nen mboolem njanaaw lu ko amul nag bàyyil xel ne nenam bu bëree ba bëri duy romb ñett loolu ngir nga ràññe leen ci sawat ba nga koy xamee su ko defee ñu fàttali leen ne gunge na waxtaan wi tey di sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi
dëkk ca Kaolack te jamono jii muy yeewoo ca këram ga ca ñulaa neen sëñ Xaadim moom nag dina faj loxo boo xam ne dafa bënn comme ni ko ñenn ñi waxee nga xam ne waxuñu du ñu am waaye lu ñu am du taxaw seen loxo ba noppi duñu xam fi ñu ko def yow mi seytaane jàpp li ci xaar moom dañ ko jëlale ndax lu mel ni bëccëg la lay wan loolu li koy seede ñu ngi ci kippaango yi sëñ Xaadim moomu dina faj ku rab jàpp ba jinne seytaane yow mi ñu liggéey ba xamatoo ci loo nekk waaye yow mi am faru rab mbaa coro rab yow mi nga xam ne da ngay daanu mbir firiñ mbaa yow mi nga xam ne ndoxum siti daf la sonal lool yow mi nga xam ne dañu laa sànni kort mbaa yow mi jàpp ne say mbir dafa dëgër lool mun ngaa jokkoo ak sëñ Xaadim Caam 77 448 12 59 77 448 12 59 su boobaa rek di nga jokkoo ak moom ngir suma mbokki Gambien si da ngay def 77 448 12 59 77 448 12 59 nga jokkoo ak sëñ Xaadim Caam ci anam ya mu gën a gaawe mbokk yi la paaxoon moomu ak caacaayam xiir na ko ci buy nen dina ci tàmm fu caawa gay gën di jaar ndax ay takkam dana tax tànku nag ya du ko laal waaye jéggi gi nga xam ne moom la nag yi di jéggi aw ay nenam rek tooke jam leen di bàyyee ëpp na moom ay nenam léem gëm koy léem dafay tax caaxaan du ko laal su ko defee ngir ñu xam ne yàlla ñu may suñu maam lay rawatina sàmm yi féetewoo àll nag wi suñ koy ratt gis ko gis meew mi na muy mer rek dañuy xam ne lii daf ko jéggi dinañ ko ratt ba yëg ne meew mi li ci doon zone génn na maanaam yolo bi ñu doog a ñimee naanaat meewu nag woowu boole ko seen xam-xam ñoom it ndax gis nga jéggi gi ko nag wi jéggi ni ki yow mu jéggi risum ñàngoor léegi-léegi nam lay càqaare moom bu nag wi jéggi ay nenam noonu la koy def ca meew ma fa la tooke jay dem direct moo tax kenn du yàlla suñu borom mbokk yi la paaxoon moomu nag gannaaw loolu silence maanaam tekkaaral mbëppam jooju mun ngaa ñëw ba jub ko mu ne waat fur na mbëpp fële ci noonu boo ko gënee gaaw tànk mën nga koo jàpp waaye ci biir jàpp wi rek bu la cobee da nga lay bàyyee maanaam léppam mag ñi dañ ko daan moytu ndax mattam baaxul sabinam baaxul te it buy tëdd dafay boole yi siifaan yoo xam ne benn bu ci nekk rek tooke ja doy na waar moom la paaxoon moo tax ngir nga mucc ci ay mbiram dañ leen ci indil misaal yu bari ci moom ngir yow mi ko xamut soo ko gisee benn nga yor ak jur wala yow ak sa jëmm ni nga koy moytoo ndax am na ci solo su ko defee yow mi nga xam ne ndaw nga waxtu woo jugee fajar ndax fajar naawinam ci lay ëpp moom li paaxoon moomu te li ci gën a doy waar mooy bu demee bay tëdd dafa am suuf soo xam ne daf koy boofaale ci ay mbaggam gis nga suuf soosu saa boo ko gisee muy naaw mu wér ne mooy naaw nii moytu ko ndax suuf soosu su ko waddalee ci bopp nit ki wala ci bopp lu mën a doon mettitu bopp wu tar la koy def boo xam ne du am gàkk ci moom maanaam faj ko sax dafay jafe loolu li paaxoon da koy def ndax tàngaayu yaram wow muy génne ci suuf soosu ak ay xam-xamam doyewu ko dara lu dul di xalak ak lor mbindeef yi nga xam ne ñoom la yàlla def ci kaw suuf moom njanaaw lii dafay def loolu mbokk yi li paaxoon dina indi fitna ci réew jàngoro yu bari dinay jaare ci moom ndax dafa am xeetu sabin yoo xam ne bu koy sab dafa am gunóor yu bari yoo xam ne moom lay génnee ci gémmiñam yebal leen ñu tas gunóor yooyu
bépp bu ci dal xar wala bëy wala mbaam wala nag dina ko bàyyi jàngoro joo xam ne jàngoro ji wàllante la. mbokk yi la paaxoon moomu njanaaw la loo xam ne dangar lay doxee, léppam dangar la, léppam cobam rek dangar la. moo tax yow mi nga xam ne xamoo ko soo koy xool ngir nga ràññee ko suy naaw du naaw rek dem caay-caayam da koy xiit ci bu lay naaw rek na bëpp soo ñëwee bu jub ko rek mu naawaat dalaat fële tàmbalee rëgiñ nag mel ni lay dem ci suuf, maanaam da ngay jàpp ne xëy na moom manta naaw. moom nag bët bi daanaka boo koy xoolee ko xëtim roon, waaye moom ci dunq ya moo doon gën a man mel ni lu sokolaa am góol ko la. moom daanaka noonu lay bindoo. ñaara foo ko fekk yàlkat tëj gémmiñ gi du ko yomb, ndax gémmiñ gi saa su ne tooke lay génne ndax bëri na njanaaw loo xam ne ngir nga gis loolu ci moom day fekk mu mar ndox, ndax ñoom ñaara suñ maree ci seen jox bi nga koy xam. waaye moom la paaxoon mi loolu mënoo koo xam ci moom, ndax saay-saay gi mu saay-saay ak tooke gi nekk ci moom te waxtu wu nekk day bëgg muy génn di lor. mbokk yi la paaxoon moo tax nag olof day wax ne kilifa bu yoree jikkoy safara dañ koy soxla, maanaam su bonee lool jikkoy safara lay yor. ndax safara mën naa xëy taalub dëkk ba néeg du fa des, waaye bu timis jotee ñu demaat taxan indi taal ci kër gi mbaa kenn du reer. moo tax gis nga dëggu tànkam boobu mag ñi daan nañ ci tooke nit. ñenn ñi daan nañu ko jël moom jëmmi picc mi lakk ko ba mu doon dóom, daan ci def xam-xam yu doy waar ci wàllum tooke. ay dunqam rek mag ñi daan nañu ci def tooke, ndax day njanaaw loo xam ne léppam tooke la. moo tax gis nga yuutam yooyu yow mi nga xam ne téye nga ko te xamoo ko, màttagul la, defagul la dara, yàlla na bul am benn gaañu ndax yàlla may na ko day gis lool bam na ca toq yuutam yooyu daf lay indi ay rab, maanaam daanu, ndax loolu bu jaxasoo sa deret rek mun na yow li des sag dund mun nga koo bañ a wér. loolu njanaaw li di lappaaxoon daf koy def. mbokk yi ñu fàttali leen ne gu ngeen a wuppa wi di sëñ Xaadim Caam dina faj nag jigéen joo xam ne dafa am taxaw ci wàllum amam doom, mbaa ki ko ñàkk te yàlla wal ko ci ëmbam ci biiram. foofu nag dina am tàqale bu sew buñ fay def. jigéen dina tënku ci néegu sëy te du am doom, waaye fekk ay nene nga ca biir ba. dëgg la jigéen dina jaasiir ne ay nen newut ci biiram. loolu nag misaal mi léegoo la nga gis jigéen bu sëy góor ay at duñ mën a am doom, waaye bu ñu tasee mu sëyli keneen am doom, kon nen a ngi woon ca biir ba. bu fekkee loolu bokk na ci la dal, jokkool ak sëñ Xaadim Caam. mbaa jigéen ji nga xam ne dafa taxawaayu bëgg jëkkër mu të ko, jokkool ak sëñ Xaadim Caam. naka noonu góor gi nga xam ne am jabar dafa jafe ci moom, jokkool ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59 77 448 12 59 maanaam 77 448 12 59 77 448 12 59 su ko defee nga jokkoo ak moom. mbokk yi li tax kenn du yàlla fi mu toll nii ñuy wax ak yéen am nañu xamul njanaaw li ñuy wax lappaaxoon, kon du ñu ne bëriwut waaye gis ko yombut, ndax yàlla li mu bind yi nga xam ne ñoo ci gën a danjoros ak dund, benn gis leen du yomb, mbaa seen jëf du gaaw, niki seen màtt ak seen yeneen yi,
moo tax la paaxoon di nga gis nit koo xam ne mun naa dund ay at te du ko gis maanaam bariwul nga koy gis comme ni ngay gisee yeneen njanaaw yi nga xam ne dañoo lewet ndax lu tax mooy tooke ya dafa bari te yàlla bindutoon ay jaamam ngir boole leen ne leen di lor ci waxtu wu nekk dëgg la boole ne leen di lor waaye seen loraange du gaaw kon yow mi nga xam ne da ngay dox fajar waaye yow mi nga xam ne da ngay dox waxtu wu muy naaw bàyyi xel saa boo ko gisee ràññee ko fa mu tëdd teggi ko lu bëree bëri ndax dina fuufu dina génne ay gunóor yebal leen te it suufam bu la laalee baaxut ci yow te suuf se ca mbaggee la koy def naaw ak moom mag ñi sax daan nañu tere gàmbam boobu nga jéggi ko ndax moom tëdd jógam rek beneen affaire la kon saa booy dox yow mi ko xamul ba gis ko fu la wér ne moo naaw ne fa pour gàmb boobu yow teggi ko bu ko nangoo jéggi bu la bàyyiwut tooke dina la càqaar ndax danga ram moom la paaxoon nag dundam guddul maanaam ay atam guddul maximum li ci xam-xam feeñal dundam bu bëree ba bëri ay juróom benn weer mbaa juróom ñaar maximum at mi lëmm su ko dundee ci jàmm ay dunqam mën naa commencé di ràpp su ko defee dafay jóge ko ci melokaan bi mu newoon di la xaw a niru pitaxum póol maanaam pitaxu sibi waaye am nañu wuute ndax bee daf ko sut gën ko yeewu bokkuñu système bu ñuy doxale seen bopp bokkuñu it ni ñuy naawe mbokk yi la paaxoon ñu fàttali leen ne sëñ Xaadim Caam yow mi nga xam ne da nga am ndaw loo bëgg mu jàng yor na it internat boo xam ne xale bi léppam fa lay ne dinañ jàngale alxuraan ci diirum ñeenti at ndaw li dina ko mokkal tari ko man koo bind te du ko gis du jëggaani lekk du jëggaani naan ay yéreem fa lay setee mën na faa jàngale anglais it wala français yow mi nga xam ne it loolu yitteel na la daara ji mën ngaa jokkoo ak sëñ Xaadim Caam ci internat boobu ba tey rek ci 77 448 12 59 77 448 12 59 su boobaa it mën ngaa jokkoo ak moom. ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90. kon su ko defee mbokk yi loolu bokkoon na ci li nga xam ne mooy dindu ni li paaxoon ci ay zaayiram maanaam li nga xam ne mën nañ ko cee feeñal ndax nag bu leen fàttali ne duñ jàpp mbindeef bopp ba ci geen wax léppam ndax soo maam daf ma doon wax ne ab xeex de su ko jàngale ci groupe wala muy tasaaroo rek di dem su ko defee balaa ñoo tàggali ko ak yéen ñaare dañ fi faral di indi lenn ci baati wolof wala it ñu ci indi lenn ci li dëng ci wolof te yenn saa yi ñu di ko jengarti bu ko defee dafa am woy woo xam ne Assane Ndiaye daf koy woy waaye ñu bari sax dañuy yàq baat ba mu di tata ñenn ñi daan nañu wax baram tata yi ci Ndakaaru Njaay waaye lu mën a xew mooy baat ba yàq nañu ko waaye tata la tata nag buur daf fa daan waaje soo ñëwee fii ci sunum réew am na dëkk bu ñuy wax kaata ba am na tata ndax nag bu ñu fàtte ne dafa am gàllaaj yu bari nag daawul jógee ci àll ñëw ci kër daan ci am lu bari jigéen daaw ko teg bët surtout bu toll ci diggante waaye daan ci am yu bari yu daan bañ sobe daan ci am bu ko defee ngir mag ñi xam lool ca tata lañ daan solo buñ daan dem xare bu ñëwee seen lu bari ca lay yem tata nag mag ñi nee nañ daan nañ ko tabaxee ñeenti taxawaayu waxambaane Salmon moom ay waxambaane la ko defoon ñenn ñi daan jël jëmmi nit ñeent konkirig leen ci Salmon dañ ko daan ñeenti waxambaane ñoo ko daan jàpp topp ko fu mu jëm mook tataam la moom daawu ko bàyyi gannaaw kon
Samba Xoyaan Samba Njaay moomu muy woy baram tatay ci Ndakaaru Njaay maanaam boo ko déggee woy wa lu mu wund mooy maamam moo bëri woon ay pénc ci Ndakaaru ndax nag bu leen fàtte ne pénc ba mu fi jógee yàgg na yàggut kon woy wa loolu bokk na ci li nga xam ne moom mooy jubluwaay mu tegoon ca nag liggéey moom yombul dund gi jafe na jigéen ñi dem di wuti mas seen coono waaye jigéen ca isin ba moo tal melestikoo te naan ca xel ma am naa fa nekkaale moo tax boo nangoo ñu yàq la nga bañ ñu dàq la te naan la ku bëgg a liggéey da ngay nangoo tàlli mu ne tóoris yaa nga ca woteel ba nga dem nekkaale payooru benn fan daal ëpp naab soldu waaye dañ leen di jëriñoo di leen pamti pamte ngir dab bànneexu ñi ba noppi lorum réew booba ci jamono sida bi la jigéen ñi nga xam ne ñooy dem ci hôtel bi daan nekk ak tubaab bi sa ànd ak benn tubaab rek mën na laa fay loo xam ne am na kuy liggéey at mënu koo am ci salaire yi moo tax mu ne la payooru benn fan daal ëpp na ab soldu waaye nag dañ leen di jëriñoo di leen pamti pamte ngir dab bànneexu ñi ba noppi loolu réew ngir nga xam ne ci sida la ne nee na feebar baa ngi bari lool ci réew mi nasaraan bi gëstu na ba tàyyi amul garabam kon foofu ngundu la waaye ci sida bi la nekk ci nit ñu ñuul ñi nga xam ne ñooy bàyyi ci hôtel bi am na jigéen ñoo xam dañuy liggéey daan seen doole mag seen coono waaye jigéen ca hôtel ba moo tal malastikoo te naan ca xel ma am naa nekkaale boo nangoo ñu yàq la nga bañ ñu dàq la te naan la ku bëgg a liggéey da ngay nangoo tàlli kon tóoris yaa nga ca hôtel ba nga dem nekkaale payooru benn fan ëpp na soldu dégg nga li muy wax moo tax tubaab yi seen xeex dafa yàgg ak ñun su ngeen bàyyi xel yi suñu doon koy wax ci benn tragam di wax ne nasaraan baa fi waxoon ne nañ dundee égalité waaye ndimbal gi ngeen dëkkee waaye jaaraama waaye doy na waar seen politique yu jafe yi bu leen ko wéer samam xeet émigré bàyyi woo seen njaboot ba ñu réer dafa am ay mbir yu sew yoo xam ne dafay dugg ci diggante ñaari trag yoo xam ne ñu ngi wax ak askan wi waaye ndax dégg nañu leen su ko defee mbokk yi seen xarit la woon Mouhamed Diop ñu fàttale ne wuppa wi dellu si waat na woy di am comme ni nga xam ne la doon amee tey nag day njëlbeen moo tax ñu gàttal ko ngir wan ñi nga xam ne ñoo koy topp rek ne dellu si waat nañu ci jàmm ngir woy ak yéen ci wuppa yi ci mbala yi njanaaw yi géej yi ngelaw yi jëmmi doomu aadama ak lépp loo xam ne tolloo na ak suñu xam-xam ngir ñu di ko waxtaan ak yéen ci kàttanu yàlla dee leen topp wuppa wi da ngeen si jot asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.